nga daal man bu ñu delloo ci alquran Amadou Ba mën naa doon président Iran mën naa doon président Mansour mën naa doon président Mapaté mën naa doon président Birane Ngone mën naa ku ne mën naa doon président ku yàlla àndal rek mën ngaa doon président ku yàlla àndul doo doon président Amadou Ba ñépp a ci yem ki yàlla tànn na ko ba pare li ci des coono la rek coono rek la ñuy def waaye yàlla tànn na ki muy tànn ba pare ki ko moom daf ne maalikal mulki waaw allahumma maalikal mulki tuutil mulka man tasha day jox nguur ku ko neex yàllaa koy jox ko neex bu seetee ne ki ko neex mu jox ko mu baax na bu ko Amadou Ba neexee baax na yàlla nag ku mu neex ku ko neex ba mu jox la nguur gi war na laa neex yow itam nga góorgóorlu rek waaw nga góorgóorlu loolu daal laa ci xam waaye Amadou Ba mi ñu yóbbu ci këru diine yeeg présenté koog yooyu yëpp baax na ndax itam gannaaw yow bi ngay bëgg dangaa dem ci këru diine yi waxtaan ak ñoom ñu ñaanal la ba nga am ko booy dem itam war ngaa dem leen nag maa ngi dem waaye kii fi ne kii laa fi bàyyi suñu bëggee ñu tànn ko buñ ko bëggul ñu bàyyi yaana loolu rek la waaw parce que gis nga nit ñi bëri na luñ lay wax billaahi Sénégal boo leen xamulee doo dem Sénégal danga leen di xam bëri na ku ma xam nit maanaam man xam naa la yow xam naa kii kenn ku ne ma xam sa jikko rek waaw xam nga Sénégalais mën naa jooy wala mën a wax lii wala mën a def lii te fekk na leneen a ne ci moom Sénégalais mën na lool waaw Sénégalais mën na lool Sénégalais da nga koy xam yow daal seetal li nga mën seet li nga àttan nga doxal ko ci des la nit ñi wax sa yoon bu mu ci ne na seet li mën seet li nga àttan nga doxal ko bul seet li nit ñi wax li ñu waxul bul ko xool li nit ñi wax bu ko xool bul ko xool parce que réew mi dafa jaxasoo parce que réew mi dafa doy waar waaw moom daal ku dem ak sa sago baax na ku dem ak sa xel baax na ku dem ak sa teey baax na loolu moo gën waaye bul demee nit ñi boo demee nit ñi doo dem da ngay demee sa bopp ak sa borom waaye boo demee nit ñi doo dem mukk ci àdduna ci sa gis-gis président cofeel bi mu am ci këru diine yi waaw moom loolu waaw man na xam nga dafa am loo xam ni mënuma caa wax ndax dafay ñaaw njort bu may wax dama naan njort naa ne nangama tax waaye duma wax réellement la nekk xaw ma lu nekk ci Macky xaw ma lu nekk ci ñoom xaw ma ci dara xaw ma lu nekk ci Macky bañ bëgg ko xaw ma lu nekk ci ñoom bañ bëgg Macky waaw man xaw ma ci dara waaye daal nee nañ bëgg nañ ko alhamdulilah tànn na Amadou Ba jox leen alhamdulilah nañu seetaan ak fu wànnanti mu jëg bëtam waaw nañu seetaan fu wànnanti mu jëg bëtam su fi Amadou Ba nekkee ñu xam ne la ñu waxoon def nañ ko su fi Amadou Ba nekkul ñu xam ne la ñu waxoon ay wax rek la waaw loolu rek la c'est ça le problème amul leneen dañuy xam ne rek ay wax la waaye nañu xam ni ba tey li ma la waxoon rek yàlla joxe nguur nit mënul joxe nguur këru sëriñ boo dem doomam foog bu jàng ba yeggal mu di ko wutal liggéey mu te ko am waaw ku sa doom mënta am liggéey nooy fale nit loolu mooy problème bi xanaa kon nga jël sa doom jox ko mu yor ko nag yëf yi gën a neex ah waaye nag joxo ko sa doom li ma ci xam daal mooy ku ñëw ne la dama bëgg réew mi ñaanal ko ne ko bu gënee ci yow yal na la ko yàlla jox waaw su dee yow la tànn yal na la yàlla jàppale waaw waaye yàlla wax na moom li muy wax ba pare nee na moom nguur moo koy jox ku ko neex xaw ma nag yow yaa ko neex xaw ma kan a ko neex waaye ku ñëw dinaa la ñaanal waaw yàlla na nga neex yàlla rek yàlla na nga neex yàlla rek waaw su fekkee nga neex yàlla def la buur soo neexul yàlla mu jëlee la fële def keneen buur ka ko neex rek la koy jox ka ko neex rek du la ci
waaw xam nga nit moom fa mu toll rek lay waxee nit ku ne fa nga toll ngay waxee nit ku ne fa nga toll fa ngay waxee yaa gën ci réew mi foofu la toll diwa gën ci xam nga am na ku naan ko gënoo ci réew mi am na ku naan ko baaxoo ci réew mi am na ku naan ko dangaa bon ci réew mi am na ko kii nee na ko dangaa baax ci réew mi yaa gën ci réew mi noonu la mel rek affaire politique la rek kenn ku ne ak la ngay wax rek waaw ku ne ak la ngay wax rek waaw bu gënee ci réew mi daal du tee jeexal na rek waaw moom pexe amul bu dee moom fi gën jeexal na pexe amul waaw su fi gënul itam du jeexalul pexe amul bu jeexalul pexe amul su jeexalee pexe amul lépp rek pexe la waaw moom bu jeexalee pexe amul day dem su jeexalul pexe amul du dem waaw moom ku gën ci réew mi yaa xam waaw yàlla moom nit ñi en tout cas nit ñi sonn nañu en tout cas nit ñi sonn nañu nit ñi fatigué nañu nit ñi jaxle nañu nit ñi ñu ngi dund souffrance bu métti ndax waxoon naa leen ko ca feebar boobu nu tudd ca corona ba waxoon naa leen ne leen après corona man moom lay xalaat waaw mais man xalaatuma avant corona après lay xalaat waaw après ñëpp a sonn ñëpp a jaxle ñëpp a jax fi mu ni da ngay xool kër goo dem ñu am na ñoo xam ne maa di taat ci sonn waaw ceeb lekk naan lépp a jafe fi mu toll dañ fexe nag ba dund bi yomb ñu yemale ci ñëpp ñu yem ci waaw nañ ñëpp yem ci dund bi suukar si na yomb diwlin bi ceeb bi ndox mi courant bi lépp nañ ko def rek mu yomb waaw waaw ndax ñëpp yem ci bu ci ñëpp yemul du sotti waaw nañ ci ñëpp yem rek waaye bu fekkee ne dañoo bàyyi ñii nag ñuy def lu leen neex ñee duñ def lu leen neex day métti waaw loolu mooy waral président du xëy rek mën a def li mu bëgg nit ñi dañuy bañ waaye président bu bëgg sa réew bu bëgg sa réew xubbul watan minal iman ku bëgg sa réew da ngay defal sa réew defaral leen soo bëggul sa réew nag yow yaa xam waaye xubbul watan minal iman bëgg sa réew ci ngëm yàlla la bokk. ku ne xam na ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax